إن الحمد لله نعمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما اليوم سنتناول درسا مهما في حياتنا وهو طلب العلم، لأنه لا بد للإنسان منه كما ذكره ربنا في كتابه العزيز. قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. وقال أيضا في كتابه العزيز: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط. وقال أيضا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال أيضا: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. لهذا اليوم سنتناول هذا الموضوع ونفصله بشكل تفصيلي. mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu ci bis bu tedd bi di bisu aljuma. tey nag tomb bi nga xam ne moom lañ tànn ngir fàttalante ko mbokk yi mooy lu jëm ci talabul ilmi, mooy sàkku xam-xam. ak jullit dafa war a am xam-xam ci lépp lu muy def, rawatina ci wàllum diineem, ndax nit heure bu dee jëf te li muy jëf tegu ko ci xam-xam mënut a jariñu ci jëf joojee. lépp loo gis rek da nga ko war a dëppale ak xam-xam, ndax suñ borom dafa wax ne: wa maa aataakumu rasulu fa xuduuhu wa maa nahaakum anhu fantahu. lépp loo xam ne yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam indil na leen ko da ngeen ko jël ngeen jëfandikoo ko, waaye lépp lu mu leen tere da ngeen ko bàyyi. léegi nag nit ki li muy def ci ay xeeti jaamu yàlla, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam natt azaka, moo xam aj Makka, moo xam jokk mbokk, moo xam jaay ak jënd, moo xam sëy ak soxnaam, yaa ca aju yëpp dafay nekk yoo xam ni nit ki li fekk xamu ko dana ca def lu ca bokkut wala mu génn ca lu ca bokk. kon sàkku xam-xam mooy li njëkk ci li ab jullit war a yittewoo, rawatina fi jamono ji toll nga xam ne yàqu-yàqu yi bari na loolu ak réer fees dell kaw suuf. bu ñu demee ci alxuraan suñu borom tabaaraka wa taala wax na yonent yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam ne ko: iqra bismi rabbika alladi xalaq xalaqa al insaana min alaq iqra wa rabbuka al akramu alladi allama bil qalam allama al insaana maa lam ya'lam. aay yi njëkk wàcc ci alxuraan mooy aay yi. alxuraan li muy yaatu yaatu aay yi ñoo ci njëkk wàcc ci yonent yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam. lim ko njëkk wax mooy jàngal. iqra mooy baat bi njëkk wàcc ci làngu ci alxuraan. kon yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam li ñu ko njëkk dicté mooy dañ na ko demal nga jàng. kon képp koo xam ne ci aw xeetam nga bokk doon ak jullit te yittewoo woon ak njàng, xamal ne sa diine mënta ñaŋ, mënta ñoŋ, mënta jag. moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne iqra bismi rabbika alladi xalaq mooy wax bi yàlla njëkk waxante ak yonent yàlla Muhammad sallallaahu alayhi wa sallam di ko woo ci mu jëm ci jàng ak bind ak sàkku xam-xam, ndax ci yooyu donc ci la diine mën a taxawee. nit ki li fekk amul xam-xam diine mënta rafet. diine mënta rafet ak lu mu ca góorgóorlu mënta fexe ba mu rafet, ndax faaw da koy defee noo xam ne ci gisinu boppam lay doon te fekk diine tënkuwul ci gisinu nit ki. Seydina Abu Bakr nee na woon: inna diinana mabniyun ala naqli laa ala munasabati al aqli. Seydina Abu Bakr nee na diine dañ koo tabax ci ay texte, ci ay nas. danga naan jële nañ ci diw mu jële ci diw mu jële ci diw mu jële ci yonent bi ñu jële ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, waaye diine du xel mu rafet. am na ñoo xam ne jàpp nañ ne diine xel mu rafet la, nga xam ne loo leen laaj rek ñoom seenum xel lañ koy jéem a natt. bu dee rafet nañ seenum xel bi jàpp ne diine d'accord na ci, bu fekkee ne seenum xel nanguwu ko ñu yaakaar ne diine da ko laaj, bu fekk déedéet. diine amul xel ñoom ñaar bokkuñ. diine moo ñëw di orienté am xel, waaye am xel ñëw di orienté diine. ñu bari ci nit ñi nag loo leen laaj rek seenum xel ci lañ koy att. loolu nag ab dof moo koy def ak ku réer. nit ki li muy jàng li muy wax dafa war a doon loo xam ne da cee am ay firnde ci alquran wala ci sunna si yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam. iqra wa rabbuka al akram loolu di wane na suñu borom xamal na doomu aadama xam-xam boo xam ne boo ko bindoon rek bàyyi ko ci kaw suuf te xamalu ko doomu aadama moo bëri may moo xaree bëri ñooy yem. waaye ndax ba ñuy bind di ñu génn ci suñuy biir wajur boobu xamuñu dara.
wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taxlamuuna shay'a suñu borom nee na maa leen bind génne leen ci seen i biir way jur te ba ma leen fay génne boobu xamoo leen dara waaye ba mu leen bindee ba indi leen ci kaw suuf nag ba mu bëggee ngeen dund fi dund gu sax goo xam ne dund gu naataange lay doon dana leen faaw da ngeen sàkku xam-xam ci xam-xam la nit ki mën a sukkandiku ba mën a xotti biirub nit te kooku déewu ci xam-xam la nit ki mën a sukkandiku ba indi ab Quran ñu mën a taxaw fii di wax muy dem fa sori ay kilomètres loolu xam-xam doomu moo ko mën a génne ci xam-xam lañ sukkandiku ba tabax lépp lu am ci kaw suuf avion yeeg bateau yeeg téléphone yi jamono ji nga xam moom la ñuy jëfandikoo ak tabax ak lépp rek loo gis ci kaw suuf xam-xam moo ko indi waaye tëb rek wàcc ni nga xamee ne nag lépp loo gis ci kaw suuf dafa tege ci xam-xam diine tamit noonu la mel am na ci nit ñi ñoo xam ne bu dee la aju ci wàllum àddina moom nangu nañ cee jàng xam-xam buñ ci amul xam-xam tamit danañ nangoo dem ca kaw xam fi ñu toll nii amul kenn koy tabaxlu dem di tabaxal sa bopp da ngay woo ku ko xam bu dee wàllu courant da ngay woo ku ko xam bu dee wàllu médecine nga feebar da ngay dem ci médecin yi waaye lan moo tax nag bu dee ci wàllu diine nit ki du dem laajte ko wala mu dem jàngi ko waaye da ciy tëlëx-tëlëxi te moonte day diinam jooju lañ ko gën a sàmmloo sax ci addinaam wabtaxi fii ma aatiika allahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunia adduna ab parti la rek ab xaaj la boo xam ne yàlla daf la koo sàmmloo waaye diine ji nag moo tax mu indi la ci kaw suuf ndax ci nga ko mën a jaamoo wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni suñ borom nee na nit ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamu ma jaamu boobu nag boo ko dee def bu tegu ci xam-xam mënuloo fexe ba jëriñu ca kon adduna fii sax xam nañ ne ñiy jàng ci école yi tey jàng njàng mu gën a xóot ñoom ñooy gën a ëpp ay diplôme ëpp ab salaire ñi nga xam ne dañoo teel a bàyyi diine tamit noonu la képp koo xam ne sa diine jëralu la dara sa jëf xamal ne du toll dara fa yàlla waaye ku la gën a bëgg diine gën laa mën a gëstu wàllu diine mu jaral ko xamal na moo lay gën a mën a am réussir rawatina nag bu demee ba faatu ko dugal ko ci bàmmeel ndax lépp lu ñuy jëf fii nii moom la ñuy jariñu ci suñu biiri bàmmeel te lépp loo ci jëfoon te tegoo woon ci xam-xam suñu borom tabaaraka wa taala du ko nangu bokk na ci njariñu xam-xam mooy xam-xam doo ngay tax nit ki mën a xam yàlla nit ki bu amul xam-xam mënut a xam yàlla ak lu mu ca góorgóorlu ndax alquran dafa wax ne shahida allahu annahu laa ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi suñ borom bi mu waxee ne moom yàlla moo xam boppam ak malaayka yi nga xam ne da leen di bind ngir boppam ba mu ñëwee ci nit ñi waxul ne ak nit ñi dañ maa xam dane nit ñi ci am xam-xam ñoo ma xam kon képp koo xam ne bëgg ngaa xam sa borom tabaraka wa taala faaw da ngay nangoo jàng njëkkee ko ci xam-xamu tawxiid ni ñuy wéetelee yàlla ay melokaanam yi war ci moom yi jomb ci moom yi dagan ci moom xam malaayka yi gëm leen xam téere yi wàcce woon gëm bis pénc ak xisaab xam li yàlla araamal ci yow ak li nga xam ne moom la daganal ci yow li fekk nit ki maanaam xamuwut boroomam noonu mënu koo jaamu ku sell kon ngir nit ki xam yàlla faaw mu daawuti xam-xam ba noppi waaye xam yàlla ajuwut ci ay at léeg-léeg nga dégg ñaan la mag maanaam dund yàlla yi yàgg na ak yàlla na fekk mu doon mag ma am xam-xam waaye mag ma amul xam-xam maanaam mënut a def ak yàlla neen gone gi mujjee juddu te jàng xam-xam moo ko raw loolu ay waxi wolof la yoo xam ne léeg-léeg dana ma di seet ñaareel bi mooy suñu borom dafa wax ci alquran ne innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama suñu borom nee na man ñi ma mën a ragal mooy borom xam-xam yi rek ñoo mën a ragal yàlla moo tax ku ci mel ni Ibnu Kasir dafay wax ne loolu li koy firndeel mooy nit ki lu mu gën a xam mbir di ko gën a waggar di ko gën a fonk di ko gën a respecté fi mu toll nii Quran kenn ku nekk ci ñun doo jékki-jékki dem di ko laal di ko tay waaye gone gi nga xam ne xamagul dara fi mu toll nii ràññeewul Quran ak xal ak ndox mu neex ak lu koy loolu dugg doon ndax lan da koo xamul moo tax foo fekk koo xam ne mooy yàlla daa woyof ci moom wala bu ko defee ba noppi du ko récc wala du def jeexital ci xolam xamal ne ku riire yàllaa ngi noonu ndax li ko waral mooy la bàkkaar mën a jur ci mbugalum ëllëg ak li bàkkaar mën a jural nit ki ci texee di ëllëg ak metti boo xam ne mën na ko caa dal ëllëg ñàkk gam ko ñàkk réer maam réere gam ko réere moo tax muy mooy yàlla waaye nit ki boo xamee yàlla dëgg xam sañ-sañam xam kàttanam xam ne yàlla kenn bind ko te bind maanaam amul ndey amul bàyyi kàttanam yemul fenn te amul kenn kum ragal te lu nekk sañ na ko lépp lu mu la tere da nga ko bàyyi lépp lu mu la digal ba noppi farataal ko ci yow da nga ko jéem a góorgóorlu ndax boo ko defut xam nga ngay xam ne la la ca mën a fekk
bu demee ba di ko saafara kenn mënta dox sa diggante ak moom su boobaa dana tax nga dem kon képp ku bëgg a ragal yàlla faaw da ngay wuti xam-xam waaye nit ki mënta ragal yàlla te amul xam-xam loolu mënta nekk innama yaxsha allah min ibaadihi ulama loolu suñu borom moo ko waxal boppam ñi ma mën a ragal mooy ñi am xam-xam kon mu del wax ci beneen aaya na qul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun innama yatadakkaru ulul albab suñ borom nee na ndax ñi xam-xam ñi am xam-xam ak ñi ko amul ndax ñooyam loolu yàlla moo ko wax ndax ñi am xam-xam ak ñi ko amul est-ce que ñooyam déedéet ndax li ko waral mooy ñi am xam-xam seen jëf jëpp loo leen fekk ñuy def boo leen dagoon ne leen lii foo ko teg ñu mën laa indi firnde ci am na ci ñoo xam ne fi mu toll nii la ñuy def xamuñ ci dara dañoo gis nit ñi di def rek ñuy def am na ci ñoo xam ne aw dëgër fit am na ci ñoo xam ne nag dem nañ ba jàng wees ci ñoom ba noppi nag la ñuy def xamuñu ko waaye dañ rëy nañoo laaj te loolu bokk na ci pexe seytaane mooy da lay gëmloo ne yow léegi kilifa nga wala mag nga wala am nga njaboot ruus na maa dem di jàng di yor sama téere di romb fii nit ñi di ma xool sama doom yi nga xam ne mujj naa ju maam ñoo mujjee juddu ruus naa leen yóbbu ci daara ñuy jàng ñëw di ma raw su ëllëgee su ma leen teree dara ñu maanaam ñu bañ di ma xamal ne da ngaa xamul dara loolu pexe seytaane la nit ki bu xamul dafay nangu ne xamul fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun suñ borom nee na yéen ñi xamul dem leen ci ñi xam ñu xamal leen waaye li ko mooy ëllëg yu ma xiyaam képp ku ñëw ci kanam yàlla mu laaj la ne la nga daan jëf foo ko teg ngay nakk-nakkal naan ko ndax aw lay amul ndax suñ borom nee na law laa arsalta ilayna rasulan fa nattabi'a ayatik am na ci nit ñi ñoo xam ne bu ma yónni wutoon ay yonent danañ ma wax ne ma yow kat ba nga bëggee ñu jaamu da ngaa war a yónni ay nit ñu xamal ñu la yàlla nee na xam gi ma xam loolu nag nee na moo tax mu yónni ay yonent ci yéen yonent yi nag bu ñu demee ba jógee fi borom xam-xam yi ñoo leen di wuutu ci jàllale seen mission boobu ak seen woote boobu léegi nag jamono ji jàngukaay yi yomb na internet baa ngi fii ñi mel ñi jàngale ñoo ngi def xus képp ku xamul sa diine ba faatu dem ci yàlla mënoo koo lay lenn looy tax nga rëcc ndax suñu adduna bii rek liñ ci bëgg lépp ñoo koy lijjanti ni ñuy fexee ba am xaalis bu ci suñuy loxo ak na muy génnee ci suñuy loxo lañ la yónnee fa gën a sori ci adduna bi da ngay def ba jot ci xam ko kon nag nit ki na mën a def ba xam ne ay farataam ak ay sunnaam loolu waru koo jafe ci képp koo xam ne diine ñor na ko am na ñoo xam ne nag seenu diine moom ci seen làmmiñ képp la yem maanaam bu dee wax nii rek moom mën ngaa jàpp ne ñu am diine lañ waaye ca dëgg-dëgg wax kese du diine wax dafay ànd ak jëf jëfi kese sax te ëllëg wax moo gën wax du kese waxi kese yoo ëllëg ak jëf te loolu bari na loolu ci nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na talabul ilmi faridatun ala kulli muslim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit ndax xam-xam day ñaari xeet xam-xam boo xam ne farata la ci sa jëmm yow ak xam-xam boo xam ne nag bu ko ñenn ñi xamee mu wàcc ñenn ñi loolu la ñuy tuddee fardu kifaaya waaye nag fardu xëy mooy loo xam ne kenn mënu koo defal kenn ku ci nekk yaa mën a defal sa bopp borom këram mënu ko defal soxnaam soxna mënu caa wutu borom këram doom mënu caa wutu bàyyi mënu caa wutu kenn loolu nag mooy li nga xam ne yàlla dafa da koo farataal ci si na ngay jullee na ngay woore la koy yàq ak la koy defar ak ya ca aju kon sàkku xam-xam farata la mu dellu wax ci ab benn xadis ne inna al ulamaa warasatul anbiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na borom xam-xam yi ñooy ñi nga xam ne ñooy wuutu yonent yi ci kaw suuf ndax wuutu ga leen wuutu dollu leen mooy xam-xam ba nekkoon ci ñoom ñoo koy mën a jël jàllale ko ba mën a agsi ci doomu aadama yi ballighu anni walaw aaya moom lay ni sallam wax jottali leen sama woote bi doonte benn aaya alquran la sax boo jël jottali ko sa mbokku jullit mu ko xamutoon am na ci wax joo xam ne it ñoo ngi koy tuddee xadisul qudsi yi donte nag xadis boobu wéerul ñu bari ci nit ñi nag dañ koy wax i'rifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni loolu du ab xadis mbokk yi loolu nekkul wax ju wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko kenn ci borom xam-xam yi waxu ko nit ñi ñoo koy wax nii rek waaye nag maxnaa bi muy tegtale maanaam li mu làmboon ci ay maxnaa loolu moom dëgg la maxnaa bi mooy yàlla daf ne xam leen ma njëkk ngeen may jàmm ndax bu ngeen ma xamul naka ngeen may jàmm te loolu am aaya alquran moo ko firi mooy fa'lam annahu laa ilaha illa huwa suñ borom nee na yàlla da nga koy xam jëkk nga di ko jàmm waaye mbir boo ko xamul mënoo fexe ba defee ko nañ ko sàkkoo nit bu bëggee jaamu yàlla li ci njëkk mooy day xam suñu borom ba noppi jàngi tawhid nit ñi fi ñu toll nii am na ci ñoo xam ne jàng nañ fiqh ba lépp luy jëf mën nañ koo jëfee nañ ko diglee waaye xamul tawhid naka la ñu war a wéetalee yàlla ak ay melokaanam ak yu jomb ci moom
am na ñoo xam ne xamuñu ko te loolu bokk na ci yi nga xam ne saytaane moo ko def ci suñuy xel ba ñu baree bari ci ñun loolu dal leen. Aadama alayhi salaam mi nga xam ne mooy suñu maam yàlla yëkkati bi nga ko yëkkati ba teg ko ci kaw malaayka yi wax malaayka yi ne ko su jóotal leen ko loolu fan la ko teg ci xam-xam rek ndax daf leen a laaj ay laaj ne leen lii lu doon malaayka yi mënuñu koo tontu mu wax yonent yàlla Aadama na ko tontu leen lii ma teg fii tontu ko maanaam falammaa anba'ahum bi asmaa'ihim qaala alam aqul lakum innii a'lamu mina llaahi maa laa ta'lamuun innii a'lamu ghayba samaawaati wal ardi wa a'lamu maa tubduuna wa maa kuntum taktumuun kon Aadama gën gi mu gën ba suñu borom yëkkati ko indi ko ci kaw suuf mu nekk xalifatullaahi fil ardi ci xam-xam dong la ko teg waaye lu ci leneen kon nit ki li fekk amul xam-xam na ko wóor ne moom bàyyi ma yii ci kaw suuf muy xar yi bëy yi ñoo yem képp loolu lu mat a bàyyi xel la. Sayyidina Ali ibn Abi Talib daana wax ne xam-xam day moo gën alal ndax nee na alal boo ko amee yow yaa koy sàmmal sa bopp di ko dugal ci compte yi di ko sàmm di koy dugal ci banque yi di ko garder waaye mun a xam-xam nag boo ko amee moom moo lay garder moom moo lay wattu ndax xam-xam moom mooy dox sa diggante lu la mën a dugal ci ak réer ak lu lay mën a indi lor yi ëllëg moo tax ñu alxasanul basri yi daana wax ne lawlal ulamaa la saara naasu misla al-bahaa'im bu dul woon ak borom xam-xam yi day nit ñi dañuy mel ne ki ay bayima ay xarit bëy imaamu Shaafi'i radiyallahu anhu ne talabul ilmi afdalu min salaati naafila sàkku xam-xam moo gën ngay naafile di fanaanee naafile di ko yendoo dem sàkku ji xam-xam moo ko gën ndax la ko waral mooy bu dee yaa ngi naafile di def ay jàmm yàlla te yow la ngay def xamoo ci la baax ak la bon xamoo ci la koy defar ak la koy yàq la ngay def xamoo danañ ko nangam déet waaye heure boo amee xam-xam boo ñëwee boo jëfee lu mu tuuti rek nga am ci résultat kon loolu lu mat a bàyyi xel la bu ñu demee nag ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci téere bi nga xam ne moo ñu tuddee al Jawharun Nafis nee na ca woon awwalu ma awjabahu rahmaanu qat'an ala al mukallafi li imaanu summata maarifatu ma yuslihu bi faraa'id al ayni jamii'an fantabih ka xukmi sawmin wa tahaaratin salaat fardan wa naflan wa ka hajjin wa zakaat Sëñ Tuubaa nee na li yàlla njëkk a waral ci mukallaf mooy képp koo xam ne rek yàlla teggu na la jëf li yàlla njëkk a farataal ci yow nee na mooy nga xam lu say faratay jëmm nga ne ko yan ak yan la mu ne ba ca njëkk mooy xam lan mooy àtte yi julli la koy defar ak la koy yàq am na ñoo xam ne fi ñu doon nii bu ñu doon julli seenu julli buñ ca dolli xamuñu lu koy defar buñ ca wàññi xamuñu lu koy defar xamuñu xam la salaam xamuñu baax na salaam mënuñoo defar julli bu yàqu te nag moo tax Seydina Umar nee na woon nit ki dund na ci kaw suuf ba bi jaaw dund fi téeméeri at ba faatu ñu suul ko te nee na mës na julli gu yàlla na ndax la ko waral mooy da koo tegutoon ci xam-xam bëri nit ñoo xam ne ñu ci jàkkee yi ñoom fi julli seen bu dégg bëccëg léeg-léeg nga gis ca koo xam ne buy fay sax julli buñ ko rawee yow da ngay rus ndax na mu koy fay da nga xam ne kii ku réere ngi nii te loolu la ko teg mooy ñàkk jàng bu fekkoon ñàkk jàng doo ko sax nga ne kii ne waaye dajaa teg bañ a laaj am na ñoo xam ne seeni at ci li ñuy sukkandiku ba jàpp ne léegi lu ñu réere waruñu ko laaj waaye léegi loolu ak ëllëg yowmal xiyaam nga dem la nga jëfoon lépp suñu borom mu sànni ko fee lu ci gën yowmal xiyaam yàlla ñu njëkk seet ci jëfi nit ki mooy julli bu baaxee duñu xool leneen ca moom waaye bu julli xasee dëng yàlla dootu xool jeneen jëf ju baax du mu jëfoon kon fexee xam àttee julli xam àttee laab xam àttee koor xam àttee sëy néegu sëy ak la ci aju loolu moom bunt la boo xam ne war na ko war dajee rek waa waxtaane bu baax a baax rawatina fii ci réew mi fase nga ci aju ak nit ñi ni ñu woy xale diine ba jàpp nañ ne lu ci baree bari am na ñoo xam ne doon ñoo ngi yor seeni soxna te yëguñu ne njaaloo lañ nekkee ak ñoom bu dégg bëccëg ndax nit koo xam ne fase nga sa soxna ñetti yoon wëlbati ko naan ba ma koy fase amul seede kan ci borom xam-xam yi moo wax ne fase dañ cee sàtt seede nekkul sàtt ci fase ma tàbbi dañ kaa sopp rek seede ci fasub sëy la mënta ñàkk fasub sëy la seede mënta ñàkk waaye fase moom fase kenn waxul na boo wuti seede sëy boo yëpp te gis nga ñoo xam ne dañuy fase seeni soxna da ëpp ñetti yoon naan ba ma koy fase amutoon seede wala amu ci amutoon seede loolu ay caaxaan képp la am na ñoo xam ne xamuñu tiim ak nañ koy defee am na ñoo xam ne xamuñu li yàq am njàpp li muy nuru li woyof am na ñoo xam ne xamuñu mënuñu ko sax am na ñoo xam ne mënuñoo jàpp ndax liñ jàppe jàpp ak li jàpp doon dafa bokkul yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne war naa tax nit ki góorgóorlu ci sàkk xam-xam bu baax a baax mu dellu wax ne
wa fihlu shay'in qabla an ya'lama ma xakimu fiihi mutlaqan rabu sama mimma ala mukallafin qad haruma qaddim ala ibadati taalluma wa fil kitaabi fasalu ahla dikar tuuba liman hamma bihin min sa nazar. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci li nga xam ne yàlla daf koo araamal ci bépp mukallaf mooy ngay jëf jënn jëf te xamoo ci àtteb sharia. maam nit ki lépp lu muy def te bu mu ko tagoon na ko nii lu ci lislaam wax mënut a indi ay firnde loolee jamono boobee araam na ci moom di ko def daa war a dem gëstu ca ba am ca xam-xam doog koo jëf. mu teg ca ne ba man tajarrada li taahatil jalil qabla tahallumin fa xurrun la nabil. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ngeen gis mu jóg ne day jaamu yàlla mu jóg ne day jaamu yàlla waaye nag amul xam-xam. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen bëggee gis ab dof xool leen kookee ab dof képp muy jóg na day jaamu yàlla te jaamu yàlla nga maanaam ënte ko xam-xam nee na ab dof a koy def. mi ngi mel ne ki rek ku jëngul maanaam wàllum dawal avion jékki-jékki toog fa ñuy dawale ne da yóbbu nit ñi loolu xam nga ne képp ku ko xam doo dugg ci biir avion boobee. noonu tamit na mel ne jaamu yàlla moom képp ku koy def te amoo xam-xam say jëf dara du ca taxaw ndax mi ngi mel ne ki tabax boo xam ne dafa amul ab fondement. mu teg ca nag ne man faatahul xilmu ma am taahaati fa sawfa ya'lamu la del mamaati képp koo xam ne war ngaa sàkk xam-xam te sëkkoo ko nee na bis boo demee day ba maanaam ba faatu da nga réccu lu doxoon sa diggante sàkku ci xam-xam. ndax lan da nga xam ne ndekete jëf yi ma doon jëf yëpp dara leen wucc ndax teguma ko woon ci xam-xam te su boobaa mu doon delluwaat gannaaw di jëf. moo tax ci tasawudu sixaara mu ne qultu faqad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi ghayri ilmi hukmi shar'i fihi fadal nasu dalilul qat'i. mu tëju ko ci buntu ba ne man kaana jaahilan bi fardihi walam yas'al fa nafsuhu abada wa zalam. Sëñ Tuubaa nee na man sama jëm bopp wax naa ne yàlla araamal na ci bépp mukallaf muy jëf jënd jëf ci àttab sariya ci xamul lu ci lislaam wax. mu teg ci ne képp koo xam ne dafa réere ay farataam te laaju ko nee na kooku day moo alak boppam kooku day moo tooñ boppam. bu ëllëgee yomal xiyaamee bu mu tooñ kenn ñoo ngi nii di dund demaguñ sàkku xam-xam du weesu képp ku ko deful ba ëllëgee yomal xiyaam nga day teg ay conséquences buñ ne diw a taxoon ak diw waaye na nga xam ne loolu yow yaa ko teg sa bopp. ci xam-xam doogu li nit ki mën a jaare ba doon ab sang bu dee ñun fii ci réew mi liñ baaxoo xam jàpp nañ ne gën nit ki mi ngi aju ci aw askan naan diw tëgg laaj géwal laaj géer la loolu alquran xamu ko. alquran la mu wax moom ñun ñëpp xam nañ ko maanaam suñu borom nee na ñi gën ci yéen mooy ñi gën a ragal yàlla inna akramakum indallahi atqaakum. Sëñ Tuubaa teg ca ne wa'lam bi annama tafawutul wara bil hilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadala la bintisaabihi liman qad ihtala min jihati l ansaabi ummin wa ajin fa fihima ijtahid maa ta'addubi. Sëñ Tuubaa nee na xam leen ne rawante gi doomu aadama yi di rawante nee na ajuwut ci askan ajuwut ci diwee sama baay diwee sama maam fii laa bokk. am na ñoo xam ne seen ndam lépp génnut loolu saa maam diw moo rey diw saa maam buur sàngam loolu amul njëriñ mbokk yi xam nga ne noonu njëriñ. Sëñ Tuubaa nee na rawante nit ñi mi ngi aju rek ci diine ak ci xam-xam képp ku la raw ci xam-xam ak ci diine xamal na xas na la raw ba faw. waaye bu fekkoon ne bokk nga ci askan wu gën a taamu te amoo xam-xam amoo diine gënoo kenn fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. suñ borom nee na yowmal xiyaam bu xasee ba dekkil jaam yi yàlla nee na foofu kenn du fa laaj ay askan nan nga sant kuy sa baay kuy sa maam yàlla nee na man loolu lijjanti wu li may lijjanti mooy la ma la digaloon noo ca doxe woon la ma la tere woon noo ca doxe waaye aw askan jëmut yowmal xiyaam mbokk yi bari na ci nit ñoo xam ne nag suñu ndam yëpp ci aw askan képp la te moonte kuñ ci xas suul day boo amee ñeent fukki fan rek bu ndil si waatee bu la sundee kenn du fa mën a toog loolu moo lay wan ne ca dëgg-dëgg fa nga tànkoon mbir mi ak fa mbir ma aju bokkul. jëf rek moo mën a sawar doomu aadama wa an laysa lil insaani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yuraa. bokk na ci njariñu xam-xam nag day dundal ab xol nit ki ku la ëpp ko xam-xam gën la ko mën a sàkk gën la ko mën a gëstu ab xolam ci lay gën a dunde waaye foofu rek ku la gën a woon xam-xam ginnaaw gën la koo gannaawal gën la koo ñàkk sàkk xamal ne kooku foo ko fekk muy gën ak kàccoore ak ñàkk tegi ci njub moom lay gën a yomb ndax ab xolam du dund xol ba day lëndëm. alhilmu fihi xayaatun lil qulubi kama taxyal bilaadu idaa ma massaha al matar wal xilmu yajli al hama an qalbi saahibihi kama yujalli sawaadu zulmati zumaru qamaru. benn woykat dafa wax ne xam-xam day dundal ab xol
ni nga xamee ne ab taw day dundal suuf si bekkoor jamono boo xamee ne nawet ñëw da ngeen di gis suuf si day wow koŋ fépp wow waaye bu nawet bi ñëwee day bu tawee day benn taw ñaari taw rek nga gis commencé suuf si commencé di wert di dund di naat noonu ab taw di dundalee kaw suuf nag noonu la xam-xam di dundalee xolu borom moo tax nit ki nag lu mu gën a néew xam-xam ab xolam di gën a wow lu baax du ko saf am na ci ñoo xam ne sax toog di déglu lu baax nii wala waaree la lay xamal ne seen xol dund mooy yàkkamte dañuy àndal ba ngir delluwaat ci seen yitt loolu moo lay wan ne maanaam seen xam-xam seen xol dundatul waaye ñi seen i xol di dund waxtu woo leen dee waar ci yàlla wala nga leen wax lu ñu amal njariñ danañ ko déglu bu baax waaye du leen duñ ko jënde mukk li nga xam ne adduna képp la yem kon xam-xam day dundal xolu borom li ab taw dundalee suuf su bekkoor mu teg ca tamit ne xam-xam day leeral xolu borom li nga xamee ne weer wi lum lëndëm weer yi bu xasee ba génn guddi fukki maanaam fukk ak juróom asamaan si day leer nañ mu ne nag ni weer bi wuññee lëndëm noonu la xam-xam di wuññee gumba xol ay bët ni muy gumbaa noonu la ab xol di gumbaa xol nag la ko mën a tax a gumba mooy borom bañaan xam-xam kon mbokk yi nañ góorgóorlu ci sàkk xam-xam te bu nga ko xamee ba noppi ñu daal di koy jëfee ndax ci xam-xam rek la nit ki mën a jaare ba ab xolam dund ci la mën a jaare ba ràññee dëgg ak fen fi mu toll nii ràññee liy dëgg ak lu dëgg nit ki am xelam képp du ko ci doy bu dee ci wàllum diine te loolu mooy bil hilmi tax yaa qulubun qattu ma arafat min qablu mal farqu bayna al haqqi wal mayl Sëñ Tuubaa nee na am nañu ñoo xam ne ci xam-xam rek lañ jaare ba mën a xam ne dëgg ak lu dëgg waaye bu dul loolu doomu aadama mënu koo xam conséquences yi nga xam ne nag ñàkk xam-xam mën na ko jural nit ba ca gën a danger mooy sa jëf ci boppam la yàlla du nangu moo tax Sëñ Tuubaa wax ne id kulla haamilin bila hilmin yura fa sa'yuhu mislu habaa'in nusira Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaa ngi jëf te la ngay jëf tegoo ko ci xam-xam sa jëf joojee day lu mu bari moo pënd bu ñu wisaare képp ñooyam mooy mënoo caa jëriñ moo tax mu soññee ci ñu sàkk xam-xam mu wax ne képp koo xam ne sàkk nga àgg ci yàlla na nga ko jaari ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man talaba al-wusula lil jalili falyaxtasim bi sunnati rasuli te nag ngir nga topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam faaw da ngaa am xam-xam waaye boo amul xam-xam loo góorgóorlu mënoo fexe ba topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa man nahaakum an at-ta'allumi fa nahyuhu ila ad-dalali yantami id kullu man fi zamani manaha min at-ta'allumi fa innahu daa li bid'atin shani'atin idil amali in lam yakun bil hilmi saabahu xalal nee na sàkk bi leen xam-xam képp bu ngeen gis mu di leen woyofalal sàkk xam-xam nee na xam leen ne kooku ma ngi leen di woo jëmee leen ci ak réer ndax nee na jëpp jëf ji nit ki di jëf te ënt xam-xam faaw ak yàq dana ko rax kon nañ góorgóorlu bu baax a baax ci sàkk xam-xam bay di Seydina Ali li ma koy tëjee nag moom daf doon soññee ci wàllu sàkk xam-xam Seydina Ali dafa wax ne doomu aadama yëpp boo leen dee xool ay nawle kese lañ nga ne ko lu tax loolu mu ne ñoom ñëpp ci ndox ak ban kese la leen yàlla bind xalaqal insaana min salsaalin kal faxaari wa xalaqal jaanna min maarijin min naarin suñ borom nee na jinne maa ngi ko bind ci salsaal maanaam doomu aadama maa ngi ko bind ci ban mooy salsaal ban boo xam ne dafa wow bay kasañ ci laa ko bind jinne nag maa ngi ko bind ci maari mooy boo tegee sa cin tàkk-tàkk yooyu yéeg ko wàcc ba dañu tuddee almaari kon nag doomu aadama comme ci ndox ak ban kese lañu yàlla bind ay nawle lañ géer laa tëgg laa murid laa xaadir laa tijaan laa amul njëriñ li am njëriñ mooy xam-xam moo tax Sëñ Tuubaa ne moo tax Seydina Ali ne annaasu min jihati tamsili ak faawu abuhumu aadamu wal ummu hawaaw doomu aadama yëpp ay nawle lañ ndax nee na aadamaay seen baay xawaay seen yaay amul kenn ci ñun koo xam ne bu la toppoon nga génn aadama amul kenn ci ñun koo xam ne bu la toppoon doromu xaw a mënta nekk kon ay nawle lan moo fi jar jaayante daraj wala jaayante alal amul njëriñ fa in atayta bi faxirin min tawi xasabi bi faxiruna bihi faddin wal maa Seydina Ali ne ne képp ku ñëw di ndamu ci ay maamam ak puukaréew nee ko yow de ndox ak ban kese ci ngay puukaréew ndox ak ban ci ngay puukaréew ndax ci lañ la bind mal faxru illa li ahlihi bi innahu ala al-huda liman istahda adillah mu ne bu fekkoon ne am na ñoo xam ne yayoo nañu ndamu bu fekkoon ndamu am na ñu ko yayoo def mu ne borom xam-xam yee ko war a def ndax ñoom ñoo xam dëgg li yàlla bëgg ak lam tere ñu nekk ca kon bu ndamu doon am ñooñu rek ñoo war a ndam
moo tax suñ bay jaxam ne ne woon judd bu rëy mata la damoo judd bu rëy mata la damoo xam-xam rek mata damoo te ku ko am du ko damoo ndax duuti gis mbaaxam nga sax wa xadru kulli mri'in ma kaana yuhsinuhu fal jaahiluuna li ahlihi ma ahdaw mu ne nit ku nekk sa personnalité ak sa daraja ñoo ngi koy natt ci ni sa xam-xam toll ni sa xam-xam toll rek ci la ñuy natt sa personnalité ak sa daraja waaye du caagin sa alal bu toll ak say kër ak say bien ak say connaissance Seydina Ali teg ca ne foo fekk na ñi réer te xamul nee na foo leen fekk dañuy noonoo borom xam-xam am na ñoo xam ne fi mu toll nii li ngay wax ñàkk nit ko ñàkk xam te xam nañ ne mënu ñoo góorgóorlu nekk ca bu ñu fa jógee dañ naan waxoo dara dañ lay noonoo te moonte li nga leen wax de mooy lu leen di jariñ képp lay doon mun na nag foofu suba xilmin taxis xajat bii abadan annaasu mawta wa ahlihim ahyaaw nee na fexeel ba am xam-xam soo ko defee da nga dund goo xam ne dund gu teey lay doon dund gu sell lay doon kon yàlla ñu suñu borom xiir ci sàkk xam-xam te musal ñu ci saytaane musal ñu ci ak rëy musal ñu ci bëgg adduna ak bëgg daraja xiir ñu ci ak ñu ba faaw te lépp lu ñuy jëf ñu teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu suñu borom womatal boppam te jéggal ñu suñuy rëcc te musal ñu ci saytaane ak i pakkam bi barakati Cheikhina Cheikh Ahmadou Bamba bi barakati jamiihil awliyaa wa rusul alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa baad ayuha alixwa bima annana lan nastatiha an naxiisha aysan kariman wa hanian biduni ilhilm fa yajibu alayna an nastaxidda wa nantaliq lilxusuli alayh bidayatan min almahdi ila allahd allahuma inna nasaluka ilman nafia wa rizqan tayiba wa amalan mutaqabbala allahuma aftax alayna futuha alaarifina bixikmatik وانشر علينا رحمتك وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام اللهم زدنا علما اللهم نور قلوبنا بنور العلم واشرح صدورنا بنور الفهم اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيه شيئا يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين